asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dafa am mbokk taalibe moo yónnee ab vidéo boo xam ni mbokki taalibe yi ñuy wax ay kennal maan moo cay firi tasawudu sixaar waaye nag tuumaal na ci Sëñ Tuubaa lu tolloog tuuma ju diis a diis joo xam ni moom ci leen rek la mën a tegu de woyof mooy ñàkk xam te maa ngi koy dogal ngant bu baax di yaakaar ni sax ca la tege ndax moom dafa dugg ci bunt bi Sëñ Tuubaa di tuddee buntu iman ndax sëñ bi mu bindee tasawudu sixaar ba mu xaddama bi ak àgg dafa wax ni aqsaamu diini rabbina al imaanu wa baadawul islaamu wal ixsaanu imaanukum yaa ayyuha sixaaru bi man lahu sixaaru wal kibaaru an tuuminu billahi wal malaayika wa kutubin haadi saalikin wa saalika wa yawmil aaxiri wa rusulil kiraam wal xadari alladi yajudu bil maraam daan ni gëm yàlla day séddaliku ci juróomi xaaj mooy ngeen gëm yàlla ak ay malaakaam ak ay yonentam ak i téeréem bisam bu mujj ba ak ay dogalam daa tàmbali nag ci gëm yàlla ni imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu aqiqu wa huwa xadimun maa lahu bidaaya wa du baqaain maa lahu nihaaya wa du xilaafin lil bariyati maa wa du xinan bi nafsihi lii jamaa daa di lim ci ni tuddee asruna waajibaat sëñ bi lim ci juróom benn sifa yoo xam ne benn sifa bi benn melaw bi day beru muy wujud moom la ñuy tuddee sifatu nafsiya ginnaaw bi mu lim juróom yoo xam ne ñoom la ñuy tuddee sifatu salbiya ndax juróom benn boo génnee benn juróom a ci des ginnaaw juróom benn la lim juróom benn yi mu ngi tàmbalee ci wujud xidam baqaaw muy ñett muxaalafat li xaadis ñeent xiyaam bi nafsi yi muy juróom alwaxdaaniya léegi moom moomu vidéo bi dama koy dugal ngeen dégg ko daanaka sax seet naa ko di ko wëlbati nii ba xam dana ko jar wala du ko jar ba yàgg ma ni bu ko gisee itam na xam ni sa mbokkum taalibe moo xam ne jàpp na ni sax yaa ko kawe daraja nga xam ne moom li muy teg ci kanamam toujours man ko mel ne ma li may teg sama kanam man fa kullu man yanzuru fawqahul kilaab fal kalbu xayrun minhu man moom du caagi ne sax xalaat ak yooyu de waaye li ma gëm nga gëm ko mooy man moom ci dongo yi suufe laa bokk moom man koogug sëñ bee ma gën kuy koogug sëñ bi rek yaa ma gën loolu moom man neex na ma man raw gin ma raw gën ma gën man loolu neex na ma jafewul ci man te suñ àndoon nga ni ma jëlal dàll yi wala nga yónni ma wala nga sant ma dara ma def ko bu dee benn toogu ma jox la ma toog ci suuf awuma boobu jafe-jafe suñuy mbokki taalibe ngeen de waaye da ngeen di wax loo xam si nag arrangé wunu moom te mooy Sëñ Tuubaa yàlla la moom ak di ko jéem a layal rawat na nag ñëw ba ci mbindum boppam ni mu ko soree nga ni Sëñ Tuubaa nee na wasoo xeenan bi nafsi yi lii jamaa mooy jikko yi ma wax yëpp mooy sifa yi ma wax yëpp lii jamaa dajal na ci man Sëñ Tuubaa loolu moom Sëñ Tuubaa waxul loolu xaw ma ku la ko firil waaye firiwul loolu moom Sëñ Tuubaa moon la wax wa xadimun maa lahu bidaaya wasu baqaain maa lahu nihaaya kon kay wasu xilaafin lil bariyati maa wasu xeenan bi nafsi yi daal ni nag lii ma lim lépp lii jamaa boole na ci dajaloo na ci man Sëñ Tuubaa dajaloon sama jëmm ji loolu fu mu ko firee yéen nag maa ngi sàkku nag ñu wax ma nag nañ déglu vidéo bi nañ ko déglu. wujuduhu xaqiiqu la amul yàlla du bir la daa ni waxu qadimun maa lahu bidaaya tàmbaliwul fenn yemul fenn wadu baqaain maa lahu nihaaya bi fi ñëpp jugee moo fi des wadu xilaafin lil bariyati maa bokkul ak kenn dara nurawul ak kenn wadu xinan bi nafsihi ko doy la ci boppam la ko tàmbalee ci aqsaamu diini rabbina nag bay wadu xinan bi nafsihi nag la lépp loolu lépp wax ni lii jamaha daje na lii ci man Sëñ Tuubaa loolu moo ko bi tasawudu sixaar bi la nekk jàngkat yëpp ba ci ñii may waxee yi ba ñu koy jàngale ci jamono ji danaan lii daaneel waay man ki ma ko jàngal nag loo ma xam ni man lii daaneel waay ku toll nu Sëñ Tuubaa dana bind yegg si foofu di ko daaneel waay comme ni xaraaj daa def niwul foofu de lii xamaha lii jamaha juróomi melu yi nga xam ne yàlla mu doon yàlla lu dul juróomi daane ci moom
la sëñ bi wax ni muy wujuud amuk yàlla gi xadiim jitug yàlla gi baqaa'u desug yàlla gi xilaafum wuuteeg yi mu wuuteeg mbindeefam yi xinan doylu gi yàlla doylu way di soxlaal mbindeefam yi dara juróom yi Sëñ Tuubaa dina jamaha dajale lii ci man borom Tuubaa loolu tasu bi si xaar la ne jurut nekk di saraa ko xóotal ku dem fekk ko waaw kon téere boobu nañ ko xoole wax loolu laa doon wax ci jaawartu naan la Sëñ Saaliw jaawartu am ak maanaam na ko murid di yëriwaat jaawartu ndax ñëpp dañoo jàpp ni nit maanaam liñ ci miin rek. waaw xam nga dégg ngeen moom ni mu firee bay di lu mel ni nag moo jàpp ñi ñuy wax ay kennal maan li ngeen waroon sonnee ci toolu majaalis ngir jiima jàng song ci jàng ñu ci bari ci yéen defuñu ko dañoo duggeeg aal duggeeg mandité man képp koo xam dafa nekk ci maqaamam shukru mooy mu mandi bay wax le xalaaj waxoon di wama fi wasu jubbati ilallah ak la keneen wax ni laqad xajiltu ibnu abdallah lama qaala la nabiya baadi rusloo naa doomi abdullahi ji ba mu ne beneen yonent wàcc sama ginnaaw yooyu yëpp comme ñoo ko doon wax nee nañ ay maqaamam xulul ak ittihaad fa lañ tolloon ban ray leen ak di leen duma sharia dafay nekk ngir loolu su dee nee ngeen sëñ Bay Saar ngeen sukkandiku li ngeen doon wax ndax da ko doon wax sëñ Tuubaa nee ngeen itam Cheikh Ibra daana ko wax nee ngeen sëñ Bay Jaxate da koy wax ci taalifam nee ngeen sëñ Musaa Ka da koy wax su dee ñoom wax nañ ko itam aajo woonaa taawil ndax ñoom du ñu wuuteeg li sëñ Tuubaa wax kon aajo woonaa taawil te sëñ Tuubaa nag nee woon na kalaamuhum iza dahaka ya balid faxul kama qaala zaki abdul wudud kalaamu lawliyaayi lastu afhamu li annani ana woom humu su dee di ngeen a dab mag ñi ci daraja nag ba faaw ngeen di wax la mag ña doon wax man nangu naa leen daraja jooju waaye nag waxee leen ko seeni pénc kon te bañ a ñëw ci internet bi moom wala di ñëw ci réseaux sociaux yi ndax tey ki mandi nekk néegam mandi moom ki ko def du jëriñ kenn dara moom mandi yëpp ci yem mandi gi ci wàllu maqaama ak mandi gi ci leneen moom ba tey moom ñoo yam rek la muy wax kenn du ko mën a dégg kon képp ku nekk ci maqaamam fanaa oog yooyu des ko topp waaye nag moom tamit na réglé nekk néegam ba mandem rees mu génn doogu mën a wax ak nit ñi luñ dégg waaye du génn di saaga yonent bi wala mu génn di wax naan Sëñ Tuubaa sàkk yàlla wala yooyu maanaam te amu ci benn dalil mooy moom li ñuy wax noonu moom mooy comme léeg-léeg kuy werante te amoo argument da ngay gaawante rek daal ni waa léegi sax li gën a gaaw mooy nangam loolu mooy amoo loo mën a wax te fekk nag yaa ngi def lu garaaw xëy na du teewul nit ñi moom ni Cheikh Ibra jàngalee woon ak taalibe moom nu xam ko te di ci nekk ñoom ñooñu wóolu seen borom lool li ñuy wóolu sëñ bi bawunu yàlla ñoo jàpp yàlla ba mu dëgër jàpp yonent ba mu diggal topp sëñ bi ñoom ñëpp noonu lañ def duñu ay yéefar maanaam sori nañ kufru lool sori nañu fusuuq sori nañu asyaan ay dëggi jullit lañu ni leen sëñ Mbàkke Buso melal ak ni leen Xaadima Jaxate Kala melal noonu lañ meloon ndax sëñ Tuubaa kenn du nekk ci wetam genn fànn ci diine di des rawat na nag tawxiid moom léegi kon moom ni mu firee tasawdu sixaar bii du noonu te ñoom baadi de dafa mel day ndax ni ñuy firi wala boog ñoom ñoo koy juboo noonu te am nañ seen xeetu firi yin boo xam ni dañ naan firi moom kaw firi moom bii rek bu digg doom ak li tax ñu ko firee nii dañ koo nëbb fii yaakaar ne tey kenn xamul ñoom ñoo xam ma yow jàpp ni fi mu toll nii nit ñi dundee murit géeg yooyu di ko dundee sëñ bi du noonu wàcc na ñoonu waaye ñoom ñoo xam te loolu kañ la tàmbali ci xale yoo xam si day wóor ni moom ñoom ñaajaguñu sax yoon wi ni ñu ko war a ñaaja bay na ci loo xam si xamuñu ko xaside yi bay na ci loo xam ne xamuñu ko loolu du dëgg du yoon façon firi mii nag mu firi fii Sëñ Tuubaa doon wax isruna waajibaat ñaar fukki sifa la ñaar fukki sifa yooyu da cee am bu ñu tuddee ñaar fukki sifa yooyu dañ koy séddale ñeenti sifa benn sifa bi moom dong mooy ànd muy sifatu nafsiya ñu naan ko wujud am ci ginnaaw bi juróom yi ñëw fekk si ko moom benn boobu ñu leen tuddee sifatu salbiya muy xadim baqa xidam baqaaw muxaalafatu lil xawaadis xiyaam bi nafsihi waxdaaniya bu yooyu jàllee muy juróom benn am na yenn juróom-ñaar yi ñëw ñu leen tuddee sifatul maani mooy qudratun iradatun ilmun xayaatun samun basarun kalaamun ñoom juróom-ñaar yooyu dañuy juraat yeneen juróom-ñaar muy sifatul maani
yooyu ñooy xaadirun muridun aalimun xayun samiun basirun mutakallim soo ko booleeg juróom-benn yee woyoon juróom-ñaar fukk ak ñeent la soo ko booleeg juróom-ñeent yooyu juróom-benn yee muy ñaar fukki sifa yi ni Sëñ Tuubaa daal ni daliluna alaatiyin asrina bayantu fi xayri za tabina li anna dal kitaabi su taqaddumi alal kabiri kaasifil munbahin li muy wax nag suñ boobu dani yi ñaar fukk leeral naa ko ci beneen téere bu dul bii téere ba mu doon wax mooy umul baraahi di maahibul quddus sëñ bi leeral na fa sifa yi léegi nag li mu wax ni wasoo xeenan bi nafsi yi lii jamaa daan ni lii ma wax lépp dajale na ci man Sëñ Tuubaa lii jamaa firiwul loolu lii jamaa mooy booleel na ma ay may lii jamaa booleel na ma moom suñu borom booleel na ma ay may wala booleel na ma ay tawfiq wala nangam bu ne lii xamaa mooy natal na ma samay noonu yooyu léeg-léeg mu tuddee ko nashadu muy bakkan bànneex àddina ak seytaane léeg-léeg mu wax ko tubaab yi léeg-léeg mu ne alamatil aadaaw anni indaka laa indahum busaratan li jundika léeg-léeg dinay wax tubaab yi ay noonu yooyu nag lii xamaa saa bu ko waxee li notal na ma mën naa doon mu jublu ci yooyu léegi tamit dagg-dagg yooyu bari na ci alxuraan da bari na ci biir xasida ay daay taxmina yooyu sëñ bi dana koy jël di ko teg adabu nasmiya da koy maye di ko mottalee bay di ba noppi muy doon lu am solo loo xam ne shukru la ci jublu mooy da ciy sant suñu borom ndax bi mu waxee sakatu ala firaqi al isab wa jaalihi kulliyati wa jaalihi kulliyati xayra ihtisab yooyu da koy mottalee way wi waxaale ci ay mayam yi ko suñu borom wax kon lii jamaa mooy booleel na ma ay may waaye firiwul lii jamaa si fay suñu borom yi dajaloo na ci man maanaam yëf yaa ngi bëgg a metti te waru woon a metti nan yam ci liñ sëñ bi rëddal doy na sëkk